daa yëkkati 60 sachet ndox ñaari saaku ceeb bi den diwlin bu 20 litres boole 4 saaku soble ne ma Cheikh Anta maa ko tàmbale ne ma dama nekk ci voyage waaye su ma nekkuloon ci voyage dinaa ñëw teral la ba nga xam ko lépp nag mu teg ko ci loxo sama mag ju tedd ji di soxna Yacine Faye moom moo ma jàppale moog way juróom mu tedd bi may wax sama yaay soxna mais xam na ci dara sama yaay soxna Awa Faye sama xol sedd na yal na yàlla guddal fan yi barke Cheikh Ibrahima Fall sama xol sedd na lool soxna Yacine sa yaay nee ko sama xol sedd na kontaan naa la ilaha illallah Cheikh Modou Mamoun yow moom dama lay laajal léegi àddee la ilaha illallah Fall Cheikh Ibra Fall la ilaha illallah la ilaha illallah ni ñëpp def ni ñu bagal Cheikh Ibra Fall la ilaha illallah jeexal borom dal jàmm joobe ana soppay borom dala baaxe ay borom dala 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 Papi Cheikh Modou Joobe la ilaha illallah Mami Soxna Jee Joobe la ilaha padu kay Cheikh Maysa gis nga jëmm ji dafa jógee ba caaro yi ngir sama jëmm bi ma koy yóbbul carte bi Ndar la ko fekk dana ma Cheikh Anta jarul nga may indil carte Badou yàlla na yàlla guddal sa fan Cheikh Maysa dama bëgg Badou balaa ngay dem nga jëm ci jëmm ji mu ñaanal man gëm naa ni lu mu ñaan yàlla def ndax am na ngërëmal Cheikh Ibrahima Fall am na ngërëmal Serigne Touba waaye am na ngërëmal Cheikh Abdourahmane Fall ci laala waaye bi ci ëpp solo mooy Cheikh Maysa sa xol dafa rafet ku la xool xam ne Baye Fall nga Cheikh Ibrahima Fall rek nga gëm waaye Badou bëgg naa balaa ngay dem nga dem ci jëmm ji mu ñaanal la sa aajo fa ndax dama lay ñaanal nga yokk sama xol sedd na lool Badou بلغني بلغ مار مبلغ رجال بجاي جبريل استجب سؤالي وبلغني مبلغ الرجال قبلني نمد محمد رسول الله بجاي جبريل تجي سؤالي وبلغني مبلغ الرجال بجاي ميكائيل أولي النعمة ونفي جار مثل قيس الكرمة بجاي إسرافيل أبل الإسماء والكتني أخوال يوم الأمة بجاي إسرائيل كل يا جميل طول حياتي وكسى بدرائيل وجل توسلي لمن يدعو بي سعادة دارين واغفر لي بي وليجد ولنسيتني لنبي بالأمن ورضوان بلا كبر سن بامبانينا
neena magi Cerno Masamba def leen ni ñu magal Muhammad Rasulullah Siduna Muhammad Seex Anta Sawaja moom mooy Muhammad Rasulullah mahal ma batel muxtaar sayyiduna bi nga xadi wal ahlina wal waladai dammi wal ahli wa awladi kitabul woy abdal qadim lo muskanani sanada xayaarul alamin Muhammadul amin jamil jamna xayaarul alamin Muhammadul amin jamil jamna xayaarul alamin Muhammadul amin jamil jamna maa ngi ñaan ko jóg taxaw màggal ci Muhammadu Rasulullah yal na nga am leen jóg leen taxaw ñu màggal yéen xayaarul alamin Muhammadul amin yonel dem na xayaarul alamin Muhammadul amin yonel dem na la way leen ma yonnen be jarna yongo yonen dem na la ilaha illallah Muhammadu khairu khairul la jarna yongo yonen dem na Muhammadu Abdallah yaay soppe yonen be jarna yongo yonen dem na la ilaha illallah Muhammadu khairu khalqillah yonen dem na Muhammadu mama Abdallah anana wal khayqallah jarna yongo yonen dem na Seex Anta ka baax yaay soppe yonen be jarna yongo yonen dem na jërëjëf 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 waaw nana muy sa Muhammadu Abdallah yonen ñëw na xayaarul alamin Muhammadul yonen bi ba mu xare Badar ba ñibbisi sunu waajal na daw kaw sunu waajam nandam Lamin lii nag Alaaji Cheikh bu Jóob laa ko defal
ku ne xam na ni tey programme yi dafa bari Cheikh Maysa maa ngi jégalu bu baax a baax yal na yàlla may la gudd fan. Cheikh bu Diop ku ne xam na ni tey cër bu ma am Njaasaan alaaji Cheikh bu Diop la yàlla xam na ko ni Baara Diop daf may woo ne ma Cheikh bu mënul dem fa la Cheikh Anta demal yëkkati xaalis bu bari jox ma yëkkati kaar jox ma te loolu ba ma koy defal booba melaguma nii Njaasaan tey bu ma demee bay taxaw ay programme ay tànt yu baree bari Njaasaan ak fu ne ci Sénégal grâce à Cheikh bu Diop waaye bi ma jógee ca daara ja suñu borom boole maag Cheikh Ibra Gueye Diaw keroog bi mu ma déggee ma ànd ak alaaji Cheikh bu Diop Ibra daf maa woo ne ma Cheikh bu Diop sunu lépp la te loolu yàgg na depuis 2008 wala 2009 keroog bi Cheikh bu Diop di dem Côte d'Ivoire ay rakam ñu ngi fi waaye dane ma Cheikh Anta sa passeport ak lépp maa koy defar jox la ko ñu àndandoo dem laasana mi ñoo àndoon dem Côte d'Ivoire gis nga bi ñu demee Côte d'Ivoire fukk ak ñaar lañu woon keroog waa francophone dañ ne ko 5 personnes nga war a àndal mu ne leen bu dee 5 personnes lay àndal ma bàyyi ko ñu ne ko may nañ la 8 personnes mu ne sama ngor mayuma may yóbbu 8 personnes ndax ñi may àndal dañoo bari soxna yu ma artifal ne ko Cheikh bu léegi 11 personnes 12 personnes mu daal di d'accord ndeysaan keroog bi ni demee Côte d'Ivoire ñu dalal ñu hôtel Ibis Plateau am na ndeysaan soxna suñuy wax Nadia mooy tubaab bi doon joxe xaalis bi alamin fi ngay xamee ne Cheikh bu gor la artistes yu bari bu ñuy récupérer xaalis dañ koy récupérer ba pare ñëw sedd gaay yi waaye Cheikh boo xam nga lan la wax dana Nadia tubaab bi la ne ko damay woo ñëpp kenn ku nekk yaay yëkkatil sa loxo teg ko ci loxam 5 jours lañ fa am kenn ku nekk ñu jox la 500 000 5 jours tubaab bi ne ko lan moo tax yow jëloo ko mu ne dama ànd ak ñoom àndu gor Sëñ Ousmane Cheikh bu àndu gor lañ ànde ku sopp Cheikh Ibra Fall defe ni ñu màggal daa boy Maam Seynabou Njaay wa bi Muhammadin rasulillahi alayhi khayru salawatillahi summa alayhim liyahab imana حساب الإسلام والإحسان بحرمة الصديق والفاروق هدي بالإخلاص والتوفيق بحق عثمان حق نورين وبعلي والد الستين وبابن مسعود وجاي بن سلام حن البلاء والدرعين والكلام وبابن مسعود وجاي بن سلام حن البلاء والدرعين والكلام يا ربنا بحرمة العباس وامسة في كل باس بحرمة الحسن والحسين جد لي في دارين بنورين
بحرمة الخاسم ثم تايري سفي دوائري أما دمائري وفي لكل ذي تعلق بيا واقتا سعادتي يا ربي والتف بنا وخونا وكن لنا وهب لنا وزن الختام ربنا والتف بنا وخونا وكن لنا وهب لنا وزن الختام ربنا وسلي على النبي وسلمي وقد بي حاجة كل مسلم يا روتي مولم لولياي شيخ فالو ياي مصطفى ياي منتخا ياي واليو كسب الاجي فالو جوغل ني ماغال باي شيخ عبد الكريم شيخ محمد الفضل شيخ محمد الفضل الاجي فالو mooy falfale tey jii ku ko neex mo fal la ngay fale ki mooy saahibul ku malaa awal fadda ilu maalam yiw yi nga dun ku dem fa moom xam ni kii mooy saahibul ku malaa Cheikh Ibra Fall Cheikh Ibra Fall Cheikh Ibra Fall Cheikh Ibra Fall xat fu tari jaal Cheikh Ibrahima Fall nakal kamal Cheikh Ibrahima yow ku la gëmul ba faatu yomal xiyaam na tabeel janaatu yaa ñag bi Cheikh Bamba ñag muriti waaju la ñag yàqu Fall yow yaa moom ruuy yaa mat rijaalu laay yaay fanaane ci pey yàlla yi doon xuraani bu Bamba doon rasulullahi sarmada ngay Babacar Sadiq Rafiqu Ahmada Cheikh Ibra budul ko nag yow ñu torox ci dunya ngir doonu xam yàlla ba daw yi bon yaa ba dil ni yemaane a xéewal ci Sénégal ak jàmm amiin ci barke Lamp Fall la ilaha illallah La ilaha illallah La ilaha illallah La ilaha illallah La ilala sino bo soxna balla maam Njaay abo dar faal njaga la ilaha illallah doonu reer dun la reero faal borom dal jàmmu joob ku sopp borom dal jàmmu joob jam ñi yaa leen di ginde la ilaha illallah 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 Zeynobo soxna Balla Maam Njaay abo dar faal njaga la ilaha illallah Serifo Faal ay dara ku sopp Cheikh Abdourahmane Fall Tilala jam ñi yaa leen di ginde la ilaha
ilala ku sopp borom dal jamu Jóob jugal taxaw ñu màggal borom dal jamu Jóob jam ñi yaa leen di ginde layla ilala Cheikh Maysa Tilala baax sama baay bi guni yaa leen di ginde layla ilala fa la ilaha illallah la ilaha illallah fa la ilaha illallah la ilaha illallah fa la ilaha illallah illallah la ilaha illallah la ilaha illallah subhanal sikar bi nag Baye Ibrahima Faye moo ko daan sikar ci suñu daara dal jàmm maa ngi ñaan ko ñëpp aw ñaari baat rek sikar bi may ndeke boo baya waa subhanal waaw waaw dundu góor sikoro dundu góor faal ndigolo seromal waaw la ilaha illallah la ilaha illallah serofal ma ñëw gaay waaw waaw la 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 ilaha illallah la ilaha dama dégg léegi Sëñ Abdou Lahad wax ni baax na waaye gën a baax na chante jërëjëf gis nga ku ñuy digal ngay dégg kenn mënu laa tee jëriñu bés bii jardin moomu ko feneen moomu ko faasaka moom te ngay gii fii gis nga peeg day jàpp ndënd wala xiin te peegu nit mooy cosaanam ndax alayhi salaatu salaam daf ne loo gis nanga ko delloo ci cosaan te yéen ñëpp seen cosaan fii la am na sax feebar boo xamee bu jàppee ni dañ naan ko yóbbu leen ko kër maamam kon cosaan buñ ko fàtte ngeen def lu rafet nag sànq li ma toog yëpp di déggante Abdou Lahad Aw bëgguma woon gàllankoor dal Abdou Lahad Mbaye ndax kumpa dafa tuuti te toll ni ñay wax nga ko te nit ñi bàyyiwul luy dem su ma toogoon ba dem te dikkoo daa am kersa man ndax ni ngeen may sagoo noonu laa leen di sagoo yéen ñoo bokk sëriñ sëriñ Tuubaa mooy suñu sëriñ kese nag cooli gis bi ma ñëwee mais gan yi toog ci fauteuil yi ñu teg ma ci pegg bi ngeen di jaxle maa war a toog fii ki war a dalal gan yi bu toogee fi muy dalal la gan yi fan la gan yi toog waaye xool li ma ci sëriñ Tuubaa defal Galo Samb am na dayoo fii lañ ko taxawal di ko way bàyyam liggéeyal sëñ mu daw balla maam Cerno ñu bàkk ko mu ñëw ba tiim ma simi mbaxaneem su jóotal ma te sama mbokku taalibe la rek ak ceex nag ab xal la boo tegee di dollu këriñ di upp mu boy boo toogee naan xal bi day fay tekki mo doyatul mu ñaan loo ma doyatul mu lox tekki montré jox ma xam ne Sëriñ Tuubaa wax na ak man gars yi na leen bàyyi xel Sëriñ Tuubaa ñun ay murit lañ Cheikh Khadim lañ yaakaar te R-1 bi nañ koy xalaat bàmmeel bi day ñëw loo mën a dégg ci àddina li sëñ Ahmed Naar wax léegi danga koo jëf mu firi ko gis nga àdduna kuñ fa wóolu yow a kuñ fa wóoluwul yow a ku ñu wóolu ba wóolootuñ la yow a ku ñu mësta wóolu yow a Colobane rek boo fa demee am na ku lay jib nga taf sa poste musulaa sàcc melokaan bi daal
na leen defaraat suñu jëmm defaraat suñu bopp baadoolo nag saa yu ñëwee ci jotaay namp meew mu woyof moo tax muy ruube jotaay ku dul yàqal kenn waru ko yàqal te seex yàqaloo kenn li nga def léegi rafet na di jox ñëpp diplôme jiital ci sa ndey ba pare àgg suuf ni rupp te noonu lañ ko waxee ci alxuraan wa fit lahuma danaaxa zulli min ar-rahma waxul rabbi irhamhuma kama rabbayani saxiran nga damm say bëti oom ni ngay defal sëriñ bi noonu nga defal sa wajur sama xol di sedd guy jàngi yaa ko firi ku ñëw ci waa ji nag fekk fa gaañ yi Cheikh yaay waa ji jërëjëf ni ngeen ànde dara jëy Sëriñ Tuubaa kenn du leen mën a dara yéen ni ngeen ma def rek laa yaan def fii boo leen fi nekkee da nga am yitte bëri daw mais ñoom ñaar nii gudd gu ne yenn saa yi du ma sëpp sama loxo ci reer te bokk na ko man ak ñoom buñ fi nekkee te ñoo leen fa nekkal yéen àdduna nag ku amul rétroviseur doo mën a dawal nañuy bàyyi xel ci ginnaaw loolu nag su ma koy wax sëñ Modou Mamour mi laay joxoñ ci li ngeen defal Serigne Touba ci moom bi ngeen may bëgg a jox dama naan suñ ma joxee dama naan joxal leen ma sëñ Modou Mamour ma dégg ko ba noppi ngeen defal ma lu ma neex ngeen laajal ko lu mu yelloo nag ngir xës de Serigne Touba yi yow wàññi ko woo de da ngaa yokk Serigne Touba moo bëgg nga toog ñu lay jox mu def la nii da ngaa toog muy dox yow fi mu ne nii yow toog muy dox nga da ngaa firi toog muy dox ndax li tax mooy neex ma rijaalu loo ma jaalu nii nu wanaaloo waxtaan lay rijji nag ku ko xam kuy baykat mooy xam rijji mooy nooyal li tubaab naan il faut labourer boo rijjee ba pare ci ngay jiw bay toppaat maa ngi sant bu baax di ñaanal seen maam ju tedd ya fay biram ndax léegi bu lekkee alam na ko gërëme coy ak Baay Faal moom coolee bari rek waaye fii ak murit coolee bari rek kër Baay Kodde Jeng kër Baay Kodde Jóob Baay Bos Jóob jokkut kër Baay Basiru Sekk kër Baay Baara Gay kër Baay Ibra Gay Baay Mbay Jaw kër Baay Mor Dëgën Sàll kër Baay Sikkim Njaay histoire dafa am solo xayrukum man ta'allama al-Qur'an wala moo ki gën ci yéen mooy ki xam di ko xamle maa ngi siyaar Baay Naar bu baax sama naataango la sama mbokku taalibe la daan sikkar mooy yëngu ni ngeen def nii loolu duma ko mës a fàtte maan rek ñoom maam Cheikh ay rakkam ak ñëpp Baay daal doon sunu mag dangaa def lu am solo bi nga yëkkatee air boobu mënut woon ànd ay xiin ndax Baay dala fi mu nekkoon dafa teng fi mu nekkoon dafa sori moo tax gars yi duñ ko mën a bàkk lu ne fi mu jëm kaka fa def lay nuróol fi ne su ma génnee mënoo ma yóbbu fenn fu Cheikh Ibra kaka fa def la ak loo ñaan si Cheikh Ibra Fall nga may yóbbu kaka fa def la mbër nag la jàggaroo nañu dellu siwaat te xam ne ñun ñoo bokk lépp soxna si Kunta maa ngi lay siyaar bu baax ndax ahlu baytu rasul ñoo gën ñëpp loolu yàllaa ko dogal ndax wallaahu fa'al limaa yurid kon mënut a neex ba ñu fàtte ndax jataay yenn saa yi nit ñi dañuy wéradi nit mën naa wéet doon boppam wéet lu ko manqué te manque gi du ko tey ndax dajaloo bu amee rab day bëri énergie bëri jaxasoo bëri complexe am waaye yàlla bu la bëggee dimbali nag moo la dimbali nga mat ndax biñ taggee alayhi salaatu wasalaam wan na ko la xuyul azim tagg gaa yu baax yëpp biñu egsee suñu borom daal ko bëgg a tagg daal na ko si jaja kan kap-kap yi durul mun leen laa fa'al limaa yurid mooy bakkub yàlla man li ma neex rek laay dogal lii nag yàllaa ko dogal lii nii yàllaa ko dogal ñi fi ñëw ñëpp dañoo wàll si maamoom ñi ñëw ñëpp ndax tey lu fi yàqu mën a lu fi defaru mën a
lu fi defee ñun ñëpp sax laay wax te Cheikh neex na am na qualité teral nga say gan nii rek la yow loo def day neex Sëñ Abdou Lahad mii lu mu def day neex Sëñ Abdou Lahad aw lu mu def day neex Cheikh Ibra Gueye ak seen Moussa Diagne li ñu fi jógee lu ñu def day neex ndax li tax mooy yéen da ngeen fexe di neexal bis gaañ yi maa leen sant bu baax a baax a baax a baax a baax di ñaan yàlla bu ñu am ndog yàlla bu ñu am gàllankoor sa gaa yee nga nag li nga leen defal dafa baax gis nga ab njiit du buur toppe du jaam sëriñ du buur taalibe du jaam yëf yi la relation de A vers B la et de B vers A muy la relation réciproque bal bi daa war di dem di ñëw as gor ku ko teral yaa ko tëral ku ko toroxal yaa ko toxal kullukum min aadama wa aadama min turab ñun ñëpp ci aadama ci suuf lii dañ koy sànni rek suul bu rafet a fi am lii suul bu rafet karoleeg làmp ak lépp suul bee rafet rek mais lii ni dëgg moom la malaaka miy jël si loolu nag dafa ruqee moo jar a defar tarbiyatu xaal baax na waaye tarbiyatu ixlaas dafa am solo da leen selal xol yi gis nga boo xëyee bala ngaa bale sa néeg baleel sa xel baleel sa xol doog a bale jëmm ji mooy sangu doog a bale sa néeg soo xëyee am na yu lay gane si lu ci bokkul génne ko mooy bale bi da nga gis ku xëy rek mer te xamoo lu ko tax a mel boobu seetaane dugg na mais da ngaa war a bale xel mi bare xol bi doog a sangu sañse doog a bale sa néeg bale ëtt bi boo génnee da ngay daal di yànj tout ce qui est plein à l'intérieur ça reflet d'or lu fees ci biir rek yëbb ci biti c'est normal bu ma toogal ba 7 heures damaa war a toog lu tasaaroo ma dajale ko lu baax ma yokk ko lu yàqu ma defar ko ndax ñun bëgguñu defet te dara ji Seex ba duñ ko am déedéet damaa toog tey Sëñ Xaadim Tilaal sama doomu sëriñ woo ma ne ma fan nga ne man ko ma ne damaa nekk nii sow jóge naa Touba mu ne ma jóge nga Touba waaw mu ne ma damaa gént biig Sëriñ Muntaxa mu ñëw Ndar Buso waaye bi mu ñëwee kër sëñ bi dafa nuyoo rek daal di jàll dem sa daara jooju bi mu ñëwee ba ci daara ji toog ci piliyaan bi toog ci mbaar mi gaa yi yëkkati sàmfal man kon lépp mat na gis nga mbir yi dañ ko war di topp di ko bëxsu di ko lijjanti di ko settantal gis nga wajur fexe ba buñ lu tuddee xelam dal mooy teraangaam wajur boo ko yóbboo Màkka daboo ko boo ko joxee milliard daboo ko boo ko tabaxee étage daboo ko waaye fexe bu ne diw mu ne ah man de sama doom man sama xel dal na loolu mooy dala xelu wajur te yéen da ngeen dala xel seen xelu wajur te yéen ñii nag kum ci mën a doon sa ndey ak sa baay ñu ngi lay sagoo sa wajur wax na ko léegi Cheikh dama koy tiitaroo te magu leen fo Sëñ Abdou Lahad mi ay wajurum dañ koy tiitaroo gënu leen gaa ñi de yow foo àgg rek ñoom naa rek ñoom maam Cheikh la ndax sa fondement moo dëgër ku ñu tooj nag la ñuy gis fii boo dugg Touba Lamp Fall ngay gis ndax sëñ Bamba ko tingoo boon ndax moo ko wane woon luñ ko raser buñ tabaxaate ne Lamp Fall sëñ Touba dafay yeewu bu ko joxoon dëkk borom xaalis jënd dëkk waaye coow nag sa diggante ak asamaan dara tiimu ko nag Cheikhul Khadim ma ko mën a defal sëñ Bamba te lu sëñ Fall loo ko def maay Serigne Touba ba la ma noppee gis doomu Serigne Touba ngeen di gis gars yi di xor-xor mu jël Lamp Fall teg ca kaw ku bëgg a dem ca kaw da ngay yëkkati gars yi ca kaw yéen nag nii ngeen di yëkkatantee neex na ma si Modou Mamour wax na ko jërëjëf addi Sëñ Saliou jërëjëf yàlla na la yàlla fay yàlla na la yàlla boole ci milliardaire Sëñ Saliou doole maam Sëriñ Fall Ba Mouridine waa lii kii gënuma ko ndey gënuma ko bàyyi Sëñ Abdou Lahad mu jógee fee simmi dàllam dóor bëtti oomam li iblis li mu lànkaloon aadama ba yàlla indi ñu fii yóbbu ñu safara lii la Cheikh Rafal def Mbàkke Kajoor ñu texeel ñu goreel ñu yóbbuwaat nu àjjana lii rek la nag mës nañ xibaar ak jébbaloom bay wax ni yàlla mi ko moom moo ko ne sëriñ mbaa la moom raas ko jox ko say pexe tegteel ko yoon ba murit de aw barew pexe marit bëri dërëm bëri ngërëm da taw ree di teex texe mu dem tey ba ndaxaar fekk na sëriñ tey ba ca njàngalee xamee pexe mu tëdd gudd li si xaar ba mu xëyee ba tisi ba sëy maxtaaturee fa jaar leeram ngon koy pexe
Maxtaar Touré nga yenu joor yenu ko jëm Mbàkke Kajoor sëriñ ba yónni ko ca buur Cheikh Rafaal topp cay pexe ba gis fa Cheikh Adama Gueye sànni mbiram daal ci ngoy moon ko Bàmba mbër mu rëy sëriñ ba naan ko foo fexe Cheikh Ibra Fall wax ko li fi moom sëriñ bi wan ko li fi moom mu xam ne gis na ki ko moom mu la mbiram joxe ñaar fekk fan ci weeru koor la bisub dibeer la mbir mu wóor waaw wóor na ku ko xam ku dëbb ceeb ba mënatoo ko dëbb mooy wóor ñoo wóor ñun ku wóor da ngay def lu wóor ah alxuraan iqra moo njëkk a wàcc iqra moo njëkk a wàcc waaye suñuy jàng dañ naan alif lam mim zalikal kitaab banaas dañ naan baqara banaas waaw xam nga lu ko waral te booy jàng alxuraan bi di ko yéegal man waxuma wàcc alxuraan boo yéegal alxuraan dañ naan baqara banaas te iqra moo njëkk a wàcc te iqra mi ngi ci xaaju suuf bi waaye li tax naan baqara banaas mooy dañoo bëgg a génne ci nag ci mala yóbbuñu ci naas ci nite nee nañ jógee ci mala ci ñàkk nitee di maanaam ñu ñëw ci nite mooy baqara banaas nite nag boo ko defee mucc nga boo ko defagul ba tey muccoo xam nga déglu leen ma jarul waxal rek koo jàpp mu déglu ku lakk yëg ko acier weñ lay jàpp du jàpp bant ku yeewu ci yàlla yeewu gaañ yi ku yolom ci yàlla gaa yi yolomal ci yow yàllaay yàlla ku dul yàlla doo yàlla yàlla bind jaam yépp moom ñépp tàggul kenn xaarul kenn moo tax Sëñ Tuubaa mi dégg yàlla bi mu ñëwee dafa jóp na dara la taxaruun yàlla na ko teel ngaa yegg si de te kenn gisul waaye dimbali ma rek am naa jaaruwaat Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam mu doon dal ala Muhammad kon ñun ki ñu yaakaar ku ko yaakaar foo jaar rek war a wocc empreinte foo jaar dañu war a xam ne gisa nga ak waa ji ki gis ki ma gis dina la ko waxee jërëjëf sëñ Abdou Lahad ñi taar reer xam nañ dekkali
kii daa dekkali waaw dafa dekkali ndax Cheikh Blaat bi mu ñëwee bi jàng yi bëggee raaf daa am fu mu ko yóbbuwaat te moom yàlla ko defal loolu moom bu ñëwoon fekk fi juróomi nit jàng yi day commencé waat kii nag daa dekkali ndax Cheikh Ibrahima xorom dekkali day tax togg neex mook baaral ñooyam waaw dekkali na xam nga man dama koo bëgg dama koo gis muy jaabante boobu ba léegi barke Cheikh Rabal xamoon naa nii lay demee romb na ma ñaari yoon ma bëgg ko sama biir xol waaye xam lu ko dal moom dara ngondiwu ko borom fulla la dëgg rek ko yëngal moom jommi na ba noppi maam Cheikh dara jëy Cheikh Ibra Fall Babul Mouridine laa lay wax ku foog ni gaa yi gone lañ dangay nax sa bopp nun foowu nu foowu luñ lemul xelu gaa ñi gis nga lii ngeen di bàkk nii der la nag wi da doon dund